mi ñuy tere ci dibi bi loo xamul maa ngi waaj jël place am lan ci am aca am na solo ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy ci Eumeu Sène kon ni ñu ko waxee rek wax waxaat du bari wax moom nañ ko ñaanal ndax nit ki soo ko xamul rek xamoo ko mais le fait que nga koy jege nga xam ne kenn kii mooy kii mu nekk nag nit ku baax ah Cheikhou Khadija tey moom ruubee ma maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Fatma Dia ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di gërëm si ñaari waajur yu mag di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñi caabi féetee ginnaaw ñu génn fa tamit fa dellu waaye daw li ñaanal yàlla yërëm na xale àjjana ñu nekk si hôpital yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen i njaboot di ñaanal Sénégal gi yëpp waaw di leen nuyu nag yéen presse bi ku lim rek da ngay juuma maa ngi leen di nuyu ba mu fu mu commencé ba mu fu mu jeexee di sant ñëpp di gërëm ñëpp. d'accord ñu gis am ñëw seet si la bëggoo woon sax gars yi wane ko mais moom moo ne mënul ñàkk il faut que ànd ak li nga xam te ne moom mooy presse bi dafa mel ni relation am ak Eumeu Sène mag ak rakk la. waaw c'est vrai am moom man maa ko jàppale sama bopp maa ko bëgg sama bopp parce que vraiment nit ku baax la te baax rek la am ci moom du dëgg waaw mu nekk sama frère nag kon ñu koy expliqué vraiment ñuy waxtaan maag moom ci lu bari nga xam dañuy waxtaan ci lu bari wax dëgg yàlla waaw mu nekk nit koo xam nit ku baax la soxnaam tamit aussi nekk nit ku baax yaayam tamit aussi noonu waaw am moom am bu ëmm la waaw moom sama frère la quoi vraiment waaw. ñu gis ba ko nattee dara am na sax benn communication ndeysaan boo def gaa yëpp daggu ko wàcc ñu gis Eumeu à chaque fois rek du am kese même ku ci nekk ci li nga xam te ne moom mooy ci natt sax même bu la xamul da lay ñaanal tey sa frère li ko daloon. kan am. non loolu dara jaar la rek. parce que tamit aussi xëy na moo gën leneen waaw parce que des fois yàlla dina la teg natt nga ne waaw mais lii ma yàlla suñu borom teg nii métti na. mais ci la wonee lu tax mu teg la ko da nga naan ko dollil waaw parce que heure boobu foofu rek la ko waroon fekk bu ko fekkoon ci biti amaana leneen mënoon ko dal ñaanu ko yàlla mais bon xëy na yàlla lu mu dogal ci jaam bi rek loolu day am quoi voilà loolu dañu koy jàppee ndogu yàlla suñu borom rek la moo ko teg ci kawam après bon noonu la quoi mu continuer liggéeyam nekk ci lu mu war a nekk waaw parce que àddina amul solo. taxawaay bi waxuma am sax mais ñun ñëpp nga taxawuñ ci du début à la fin. waaw non mais yéen xam nga fii sumay frère sumay sœur ñoo fi nekk. xam nga Sénégal lu muy wax tout le temps rek xam nga sport bu boole wóor te tàkkale du dëgg waaw parce que tey ñun li ñuy def yéen ñu mën a siwal yéen tamit aussi di ngeen ci am neneen loo xam ne war ngeen ko war a mën a gérer seen wàllu liggéey waaw kon ñu ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi te Sénégal tout le temps dama ko wax ñëpp ay mbokk lañ balaa ngaa xam rek xew bu mag am di nga ànd ak nit ay 5 ans mais bu xew amee ñu leen li ngeen bokk sax rek naan lii mënul nekk hasard yàlla nga xam lu tax muy boole ay nit te xamee boo gis am na njariñ suñu ko respecté jox ko ci rek njariñ bi day feeñ du dëgg voilà ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi voilà loolu la quoi ñëpp ay mbokk lañ parce que Sénégal ñëpp ay Sénégalais lañ. d'accord mënul ñàkk ndax xam naa ne moom waxu am bi daa xaw a sensible ci moom ndax mi ngi koy catal di wax dafa mel ni wax jooju moom instant bi suñ ciy continuer di wax ci am rek ndax gis nañ cofeel bi mu am ci moom quoi te fii ko comme que loolu jeex na benn visite la woon rek tey boo amee benn message booy dénk waa Ahlou Lamb wala presse bii di la seetaan wala am ban message nga leen di. waaw ñu bokk ndey bokk bàyyi rek. waaw xam ne tamit aussi kaa ñu ànd mooy kaa ñu xuloo kaa ñu ànd mooy kaa ñu xeex du dégg. waaw kaa ñu ànd. wala kaa la ñu bokk li ñuy def. mooy kaa ñu xuloo. waaw seytaane moom day dugg fu mu xajul du dëgg. waaye na ngeen sóor rek ni yéen a bokk ndey yéen a bokk bàyyi. bu leen nangu kenn du dugg seen diggante wala kenn du leen féewale. waaw ngeen comprendre tamit aussi yéen a mën a tooñante yéen a mën a baalante parce que yàlla moo sàkk doomu aadama si ñàkk mat soo deful problème bu ndaw di nga def bu mag bu deful bu mag di nga def bu mag a mag yàlla moom bu ñu matoon soxlawuñu kenn rek moo mat mu yàlla subhanahu wa taala waaw kon nag il faut ñu xamee ko noonu xam tamit aussi Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xari ñaar waaw na ñëpp yéenante jàmm rek réew mi jëm kanam. macha allah waaw aca am na solo am la ngaa tàggoo du tàqali ko mënul ñàkk nag naar ndax xam nga ñun ay nitu làmb lañu ndax lu ñu def rek rax ci përëm am entraînement yaa ngi ci kaw. non instant bi moom maa ngi dalu tuuti rek. yaa ngi dalu nii. waaw maa ngi dalu quoi. reprendre nga. non mais incha allah xanaa suba rek ma commencé quoi. incha allah waaw suba lay commencé incha allah. ñu gis barki démb am na benn kii boo xam te ni Beuz moo ko organisé woon sa diggante sa ñaari frère mooy Gris Bordeaux ak ki nga xam te ne moom mooy Siteu seetaan nga lutte simple boobu.
waaw seetaan naa ko. waaw mais ñoom ñaar ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. waaw lamb rek la lu may wax tout le temps rek sport moom. su boole warul te tàkk lépp parce que ñoom ñoo mayante xaalis. sport waaw. mais nan nga leen gisee Gris Bordeaux bett na. non champion la Gris daan na ko nekk Siteu daan na ko nekk. waaw li ci mën tam rek dañu xam ne sport la. parce que nit ki moom dafa loolu lu tax yàlla suñu borom di la may ndam. mais tamit ki ñàkk dafa lu tax yàlla suñu borom xañ ko ndam. ndam moom yi fi yàlla suñu borom la. mooy xool ko neex mu jox la ko. waaw mais en tout cas daal bañ a woy na fu yaa fuus ba def yëf yaa fuus rek. def li la war rek mu am solo. waaye. bala ñoo tàggoo di ko ñu gis si am na boo combat boo xam te ni ci nga jógee muy sa combat ak Ada Fass def nga si jàngat. waaw loolu du ma ci mën a sori parce que defaguma suma dañuy fees. waaw te kon dama nekk ci contrat jàmbur. damay xaw a am tuuti limite foofu. voilà loolu toujours rek la mais xam naa bu yëpp passé ba ñu gën a libre. xam naa incha allah nañ ci gën a waxtaan. d'accord voilà léegi incha nañ ko may allah loola kon nga daal nekk ci ñàkk léegi ñu bàyyi ko mu tàggoo bu dul tax léegi lan ngay tàggatoo. li may tàggatoo rek mooy bu ñu fi waxee wax bi nga xam ne blessé kenn wala juum nañu rek ñu jéggal ñu parce que jël ñu intention wax lenn luy blessé kenn. lu ci rafet ñoo xam ne yàlla suñu borom la. waaw di leen sant nag bu baax a baax di sant Sénégalais yëpp fi Sénégalais nekk rek diaspora bi fépp rek ñu ngi lay sant di la gërëm. te tamit aussi gis nañ ñu taxaw sama frère tamit aussi am parce que loolu mooy Sénégal ki mbaax ak yërmande ak bëgg mbokkam rek lañ ko xamee. du dëgg kon nag loolu yàlla na fi sax te buñ fi jugee yàlla indiwaat xel yi bu baax a baax am nag aussi mooy ko nu mu ko waxee rek kontaan naa ci vraiment ñëw bu mu ñëw seet si moom. am naa ci contentement boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu jeexee. suma frère la am lu ma wax rek laay waxaat ku ko yéene jàmm yéene nga ma ko ku ko yéene safaan yéene nga ma ko. waaw moom suma waay la. suma frère la suma nit la dafa dëgg yàlla te nit ku baax la quoi. waaw man am moom mosuma gis mu xam nga. waaw du wax loo xam ne nii nit xam nga ay wax la yu I don't know waaw mi ngi noonu daal. waaw ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom daal yàlla aar ñu ñëpp sax. yàlla sàmm ñu may ñu gudd fan may ñu wér-gu-yaram. yàlla suturaal luñu mosuñu si lépp luy lore incha allah. macha allah waaw loolu mais daal vraiment kontaan naa ci am mais kontaan naa tamit aussi ci yéen quoi. waaw kontaan naa trop vraiment. lu mu yëgoon yëg-yëg bi. waaw parce que xam nga tey sa nit bu nekkee sa nit mu jege la lool nekk sa nit su nekkul si jàmm doo nekk si jàmm. waaw mais bu nekkee ci bànneex rek nga nekk ci bànneex moo tax nit bi ànd ak yow rek yéene ko jàmm ñaanu ko jàmm parce que bu safaan amee yow sa activité yëpp day dagg. waaw doo nekk tant que nekkul si jàmm. waaw loolu la quoi foofu laa waxee. mënul ñu ko mu nekk ci naqar wala mun am ci leneen lu mu nekk. xam nga te duñ ko yëg. waaw yaakaar naa sax nit jàmbur sax boo déggee ni benn tiis dala ci kawam mu métti rek dèjà yërmande mënul dugg ba yow sa jëm bopp dalay jàpp kon lu ñuy wax man nit boo ko toroxalee sama kanam gàcce gi man lay jàpp. waaw man laa mel moo tax man bëgguma ko rustoo nit sama kanam. waaw nit boo ko rustoo sama kanam rek man damay faible tellement waaw damay am kii boo xam ne man su ma ko gisee